ma sant yàlla te xam leen ci mbay mbuuma njaay borom jalaala ku sopp maam Serigne Mbay mbuuma xeewar la alhamdulilahi ma sant yàlla te xam leen mbay mbuuma njaay borom jalaala te ji ma wax leen yoonu ganaara wa ak fu mu jaar ba ñëpp si mbuuma waaju yoor wa ñetti fan ca ndey ko ñi fii ci dëkk sëñ Mbay Mbuuma Njaay fi may barab bi gaa yaa ngi nii di liggéey ngir waajal safar gi suba di altine di tolloog 28 incha allahu rabbi ñu ciy def suñu safar gi fii ci Mbuuma fii mooy barab bi barabu Maam Mbay bi liggéey bi nag man amila saalihan fal nafsi la lu waay def boppam rek yaay faal kese fi nekk it ay jàmbaar leen ndaanaan lañ de dëgg yàlla waaw. acca yaay faal yaa ngi nii waajal safar gi rek macha allah naka waajal safar gi macha allah yaa leen góor barab baa ngi nii macha allah. naaw Baye Fall bu mag baa ngi nii naaw Njaay waaw. jàmbaar suñu bay yaa ngi nii ñu ñoo doon liggéey ci bay biir barab dëgg yàlla taaru na de taaru na trop macha allah.